Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit mi ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. Bonsoir. Ah, bonsoir. Na nga def sëñ bi. Ça va bien. Ça va bien. Ça va, alhamdoulilah. Naka yitte yi. waaw toogal. Ah. Tu vas bien. Je vais bien, oui. Naka liggéey bi. yaa sant yàlla rek. xam nga dañoo nekk ci weexum koor. waaw nit ñi di woor. waaw weer koor lañ nekk nii. waaw xam nga dara gënul bon nit ñi woor ba pare. nga leen di sonal di leen xër maanaam di tux. waaw. di tux nag chanvre indien. waaw. chanvre indien xam nga ko. waaw xam naa ko waaw. lan mooy chanvre indien. ah mooy gars yi li ñuy tuxee kii bi mooy bon. ah yamba. voilà. léegi est-ce que ci koñ bi fii amul koo xam ne mu ngi sonal nit ñi di leen xër ci tuxum yamba. fii. xam naa benn gramme bi de moom yaakaar naa moom day toog.
ndax foo ko da nga yaakaar wala daf la leer. non daf ma leer ndax foo ko fekk da ngay fekk muy déglu musique reggae te aussi tamit dafa am rasta. ah day déglu reggae dafa am rasta. waaw dafa def rasta. da nga ko gis muy tux wala xet gi moo la dal. waaw des fois day xeet gi day ñëw lépp. waaw day tux yaxaako bi quoi. waaw kooku kay. léegi yow mën nga ma yóbbu ci moom. waaw mun nañ dem xool su fekkee mu ngi foofu ma war la ko. nga wan ma ko carrément. waaw bien sûr. jógal ñu dem. waaw ñu dem. voilà. non ar si garage yi non mi ronki non billahi walla jimi non ar rek quoi bay garage ar bay garage yi quoi non joni e fottay kiki de kalduɗen da grave joni e fottay donc quoi si non accir ni rek non c'est bon rek pare nga. waay ko doon waxal. lii sama benn morom daf maa yoreel xaalis quoi ñu dem ma walla kii. Abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ne dafa méngoo ak sa yaram bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti Abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp Abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ Abi produit ñu ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen na woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09. salaamaaleykum. maaleykum salaam. kii la. kii la. waaw moo nekk fii di tuux yàmba di ci weer koor bi ñu nekk nii. sëñ bi fayal loolu s'il vous plaît. pourquoi. sëñ bi fayal loolu. jógal. jógal. tegal sa bagage. voilà. te egg sa loxo. pour lan may yëkkat sama loxo man bala maa yëkkat sama loxo damay xam ne ma yëkkat sama loxo. sëñ bi man la procureur kan. Korol la. procureur kan. foo jëm. non taxawal nii bu baax. non abbo rek. gis nga sa loxo. problème de. yaa xam de. wàcce sa loxo. sëñ bi nga baal ma. kii. waaw. daal la jël ci koñ bi. waaw. en tant que procureur posé ko ay questions. waaw. laaj ko kan mooy tux yàmbaa ci koñ bi. kan tuxi la yow. kan mooy tux yàmba. non dama ma sañoo sa bitig la jaam si. wiide hari o fiima quoi par ce que himo waɗi rasta o heɗoto reggae ka kañ nga dégg di olof dégg olof. man de ndax man mas naa ñëw sa bitig ni la jaay ma cigarette ndax damay tux dama lay laaj rek. non min miɗo wiide rek ɓayde ma waɗi rasta sëñ bi waxal olof. non asama dama lay tëj yow. dama lay tugal ci biir kasa bi tëj la. sëñ bi ci weeru koor la ñu nekk. jullit da nga war a màndu waxuma la ci weeru koor ci lañ gën a soxlaa ñun sénégalais ñoo am tendance à ce que loo xam dafa nekk suñu bopp escoté ko ci booy def rasta di déglu reggae ñun da ngay tux yàmba nañ xoolaat suñu bopp tey bàyyi di jeunes ki selon ay comportement comme noonu la demee nag comme da nga sos yi lañ naan ci yoon diffamation parce que mo waɗi rasta waxal olof laa wax non déggul olof nga ne déggul olof dama lay tëj juru nga koy yóbbu. lu tax fii danoo am suñu procureur. bàyyi ma sey borom almasa. da nga am procureur fii ci koñ bi ci koñ bi. nga nu mu tudd bàyyi ma sey borom almasa. bàyyi ma sëy borom almasa waaw kay. ah kooku man war naa ko xam de man tamit waaw boo ko bëggee xam kay yomb na. nan laa def ba xam ko boo amee ñeenti téeméer sooba yàlla kay boo demee dem. ñeenti téeméer ñeenti téeméer. ñeenti téeméer ngay joxe pour gis ko pour nga gis ko waaw. yow nag am nga chance xam nga lu ma bëgg yow da nga ñëw fii pour daan sa doole del duggul sa yoon nekk di wax loo xam non min miɗo wiide ko yaade soo ko defaatee dinaa la fekk su ngay liggéey ci boutique bi yóbbu la tëdd ci kaso bi
waaw leen dem acca sëñ bi maa ngi jégaluwaat bu baax. mi leen di yaakaar nangam rek. Dero ma fenande hulbi ni ma. Na fenande. Ila fa fenu kay. Non na fenande gorko ko non ko fenay. Ko fenay. Gorko fenay. Ko mi halna ma fi ko wolda don ko ta woltu do. La ilaha illallah yow nga xam ne yamba yow képp ku nekk ci jàpp la ilaha illallah doo ko defati ci biir kaso bi ngay deewe ari mi juumi koy sa a juumi ko an andi to sa juumi ka an andi to mi yeey yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeeti cuuraay yu mucc ay a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay koor la ñuy waaj Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Ramadan ci Baye Massey woor ci Baye Massey Ramadan ci Baye Massey woor ci Baye Massey boo wooree ba ngoon balaa ngay dugg da ngaa war a wóoral